bismillahi alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi vidéo bii laa bëgg ñun ñëpp ñu daldi ànd seetaan ko. buñ ko seetaanee insha allahu taala vidéo bii ci lan am ay jàngat yoo xam ni moom lañ bëgg partager ak sunu mbokk jullit ñëpp nañ ko seetaan. waaye maa ngi leen di ñaan tamit vidéo bi ñu partager ko ndax vidéo bii maa ngi am yaakaar ni nag njariñ dina si juddoo. ndaxte nag mbir la moo xam ne waruñu koo bàyyi noonu rek mu dem noonu déedéet waruñu koo bàyyi rek mu dem noonu mbokk yi nañ ko seetaan bu ma paree dal ñëw développé li ma bëgg développé incha allah. mbokk yi allahu akbar xool leen ñun waa Sénégal yaakaar ji nu amoon démb ak barki démb ci ñii nga xam ne tey ñoo jiite sunu réew ba léegi yaakaar jooja daa continuer di gën a dëgër. du ñàkk nit dina ma ni lii ndax jar na def vidéo wala ndax jar na def ab taxaw seetlu ndax mbir la moo xam ni yàllaa ko digal def na ko soxna sunu premier ministre. nekk koo xam ni tey fa mu yegg pression bay wàcc ci ñoom ak yu bare yuy tax nit bu fa yeggee di wàcc ay principe am di wàcc lenn ci diineem ñu dem ba yegg foofa nga gis mu continuer di téye diineem lii mbokk jullit yi sikki sàkk amul ci ni waree su koo bàyyi noonu rek mu jàll noonu déedéet waree su koo bàyyi mu jàll noonu allahu akbar. yàlla sédd na ni dama seetaan vidéo bi sama xel dem si ñi nga xam ni dañuy jox loxo jigéen góor guy jox loxo jigéen joo xam ne waru koo jox loxo wala jigéen guy jox loxo góor goo xam ne waru koo jox loxo bu ñu waxee mu naan day bañ a wàññikee wala day bañ da kersaam moo tax wala day pression buñ ko teg moo tax wala nangam sàngam lii day wane ni bokk jullit yi ñun jullit ñi ba léegi am na ñu baax ñoo xam ni dañ lay fàttali nit yi démb ña subhanallah. xoolal yonent bi alayhi salaatu wassalaam maanaam ba léegi maa ngi wax ci ñi nga xam ni dañuy nangoo jël seen loxo jox ko jigéen joo xam ni waruñu koo jox seen loxo ba pare nag nga gis nag duñ yëg dara ci seen yaram gis jigéen joo xam ni day nangu góor ñëw di ko jox loxo te waru ko koo jox te du yëg dara ci yaramam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni kuy am pression yonent bi alayhi salaam li mu yoroon ci responsabilité fa mu yeggoon nit yeggu fa ci diine ji yonent bi alayhi salaam Aïcha nee na Aïcha dafa wàtt yàlla ni yonentu asalaam musta jox loxoom jigéen nee na ba ci sax bi bu saana toog di jaayante ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di dugg ci islaam nee na jigéen ñi ñoom bu ñëwee yonentu asalaam dañuy nangu naa seen ak jaayante waaye nag ana la usaafihu nisa man du ma jox sama loxo jigéen ñi allahu akbar lii Aïcha moo ko nettali. léegi yonentu asalaam dali ci teg ni ci beneen xadis yonentu asalaam ni nga laal jigéen boo xam ne waroo koo laal wala yow jigéen nga laal góor boo xam ne waroo koo laal nee na ñu jël pusab ngaax xam ngeen pusab ngaaxa mooy pusa yu mag yooyu mel ni ràbb yin daan ñawe li nga xam ne moo di baag yin daan roote ci teen yu guddi yi pusab ngaax pusa yu mag yi nee na ñu jël ko teg ko ci sa digg bopp dóor martu di ko dóor ba pusa bi dugg ci biir bopp bi ba jeex nee na looloo gën a oyof nga jël sa loxo di ko teg jigéen di ko jox jigéen di ko teg jigéen joo xam ne waroo ko teg maa nga koy laal boo balaa da nga ko di sëj nag daal di koy nuyu nag. mbokk yi lii di ñun ñëpp war nañoo am luñ ci jànge képp koo xam ni demati nga ba jigéenu jàmbur ñëw nar laa teg loxoom waay na sa xel dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waay na sa xel dem ci bu dee pression rek na sa xel dem ci soxna si. yenn saa yi nga gis njiitu réew moo xam ni sax démb ak barki démb ba dañu woon man du ma jox loxo jigéen loola la gëmoon. wala nga gis benn ministre boo xam ne démb ak barki démb loolu la gëmoon wala nga gis benn député boo xam ne démb ak barki démb loolu la gëmoon wala nga gis keneen koo xam ne nit la koo xam ne démb ak barki démb li mu gëmoon ci diineem dem na ba yor yenn responsabilité yi commencé di wàcc ay principe am muy wadd ci suuf di wadd ci suuf di wadd ci suuf te mbokki jullit yi président baa nga ne la ñuy suuli ak ki nga xam ne moo di ministre ba mu nga nee ñuy suuli daanaka bari wóoloo koy dégg ku ci génn àdduna tur yin la utaloon ci àdduna yépp day ruus dañ naan koor baa nga nee néew baa nga nee ki faatoo nga ne ñu ngi koy suuli
kon mbooleem kon poste yi nga xam ne mooy poste yi àdduna yi fii lay des li ñuy topp dem suñu bàmmeel mooy suñu diine. kon leen ni àdduna kon ba mu tax ñu dem bay wàcc suñuy principe rawatina bu nekkee principe boo xam ne diine moo la ko imposé. yal nañu yàlla sàmmal suñu njiiti réew yi sikki sàkk amul ci ni saabul xëyee dañuy gis yoo xam ni day gën di yokk yaakaar ndax nag li may faral di wax rek ñun li ñuy séentu ci ñi ni jiitu la ca jiitu mooy seen diggante ak seen borom. ku defar digganteem ak boroomam digganteem ak nit ñi day jakk ndax boroomam moo koy wax ni muy jëflanteeg nit ñi rawatina ak nag bu fekkentee ni daa jiite mbooloo kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.